What's up, guys? It's your boy and your friend Mbake Muhammad Fall, and I'm so happy to catch you again on our YouTube channel, Fast English in Wolof. I mean, few. Guys, today's lesson is gonna be common phrases. I hope you enjoy in this lesson. Let's get started. I hope you will enjoy this lesson. Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di amaat mbégte di àndaat ak yéen ci sunu scène bi di Few. Tey sunu leçon mooy common phrases. Common phrases fu ñu la ko waxee mooy phrase yi nga xam ne dafa siiw, maanaam mënoo xëy jour te utiliser woo ko te jëfandikoo woo ko daal. Dañuy taaxeer lu tuuti ñu dugg ci leçon bi. mbokk yi kon common phrase bi njëkk a am mooy I am sorry. I am sorry mooy maa ngi jégalu. Comme ça nga gaañoo nit ko wala nga tooñ ko nga ne ko I am sorry. Bi ci topp mooy that's enough. That's enough mooy doy na. Comme ça nit di la jox dara di la jox nga bëgg ko wax doy na da nga ko that's enough. Bi ci toppaat mooy be careful. Be careful mooy moytul. Comme ça nga gis benn danger nga bëgg a wax nit ki moytul da nga naan ko be careful. Bi ci topp ci common phrase yi ba tey mooy don't worry. Don't worry mooy bul jàqi. Bi ci toppaat mooy everyone knows. Everyone knows maanaam ñëpp xam nañ ko. Comme ça benn xibaar génn rek nga bëgg ko wax ne ñëpp xam nañ ko da nga ko everyone knows. ba tey bokk na ci common phrases mbokk yi everything is ready. Everything is ready maanaam lépp pare na maanaam lépp noppi na. ba tey bokk na ci common phrases yi ñu am tey mooy hurry up. Hurry up. Hurry up mooy gaawal. bokk na ci yi ñu am tey ba tey mooy after that. After that. After that mooy ginnaaw loolu. ba tey tamit am nañ go ahead. Go ahead li muy tollal ci olof mooy continuer. Nit doon wax dara mu wax ba ci yàgg daal di càng nga ne ko go ahead continuer. Again please bokk na ci common phrases yi ba tey. Again please mooy comme ça nit waxoon nga wax ko bëgg ko wax bamtuwaatal wax ji nga ne ko again please bamtuwaat ko. ba tey bokk na ci am come quickly. Come quickly mooy ñëwal ci bu gaaw. comme ça nga doon ko sax benn xarit nga wax ko ñëwal ci bu gaaw nga bëgg ko wax nga naan ko come quickly. ba tey bokk na ci common phrases yi stop doing that. Stop doing that mooy bàyyi li ngay def. ba tey bokk na ci common phrase yi stop saying that. Stop saying that mooy bàyyi li ngay wax. Take care. Take care bokk na ci common phrases yi. Take care li muy firi mooy wattul. soo bëggoon nit ki wax la benn xibaar nan nga koy waxee ci anglais danga naan ko tell me. Tell me wax ma. loolu bokk na ci common phrases yi ba tey. bokk na ci common phrases yi ba tey tamit let's go. Let's go nañ dem. Good idea. Good idea mooy idée bu baax. comme ça nga doon wax ak sa benn xarit moo wax la benn xalaat bu baax wala benn idée bu baax nga ne ko oh good idea. bokk na ci ba tey let's practice English. Let's practice English nañu pratiquer anglais. maanaam nga bëgg a
wax sa xarit ne ko nañu pratiquer li ñu jàng ci anglais da nga ko let's practice English. bokk na ci am ba tey that's too bad. That's too bad. Oh lii dafa bon lool moom lay firi ci wolof. comme ça soo gisoon sa benn xarit muy def lu bon ne ko oh that's too bad lii dafa bon lool. bokk na ci ba tey that's right. That's right mooy dëgg la. biñ amaat ci common phrase si mbokk yi bokk na ci see you tomorrow mooy ba suba. bi nga xam ne mooy bi ñuy tëjee common phrase si mooy see you tonight mooy ba guddi. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci common phrase si kon wasalaamualeykum wa rahmatullah. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof